lul ma wax la mawlidu rasuli màggal guddi gàmmu ga jar na suuli laylatu mawlidi rasulillahi moo di guddi gàmmu fi nun billahi bambaane woon ganay rasulullahi mooy fukki fan ak ñaar bi dunillahi tansimuhu màggal ganeg rasolo mooy ndey màggal yépp duutu suulu tansimuhu bi sunnati rasuli la Bamba waxte jëf bu dee ca xooli yaquuduna lil jannati nahimi waaju ko màggal duutu dem jahimi faman yuazzim mawlida cey Bamba moonu xamal gàmmook Sëriñ Masamba Cheikh Bamba ne kuy gàmmu ngir yonen ba insha kenn du la hisaab ca bis ba fala yuhaasabu gada la Bamba waxoon ca gis bu gàmmu leen yonen ba fa kullu man qad hadara la Bamba waxoon ca gis bu bul di wute bis ba Cheikh Bamba ne ku teewe guddi gàmmu di joxi ñam tey jox alal ñay gàmmu walaw bi xadri dirhamin la Bamba waxoon ca gis bu tànk gën sa jalba Cheikh Bamba ne ku jox dërëm kuy gàmmu mel nga ne teewe nga Badar tey rammu teewe Hunaynin dellu teewe Xaybar dimbali njool Makka ca noon ya koy lor yaa mawlidil Bashir la Bamba waxoon ca gis bu ni'matu bak taywa yahmil iyaala wadduyuur la Bamba dellooti wax ma bëgg Cheikhi Bamba Cheikh Bamba ne dundal guddig Rasuulu day taxa dundu taxa wér am mboolo fihi shifaa'un lissudur la Bamba waxoon ku gàmmu yàlla leeral xol ba laylatu mawlidin nabi xibaaram ma ne fu ko xamal wolof na yaaram xajul ci waxtaan wolof ni mustawa gëne la gàmmu gëne màggal kilifa diglul ma wax la waaja njëkk a gàmmu ginnaaw rasulullahi moo ka sàmmu Abu Saïd moo njëkk a feeñal gàmmu ca xarnu faalis la faw mu rammu borom tasawuf la ju dëkkoon Irbil ba mel ne mbër mu rëy ma dëkkoon Jurbel laylatu mawlidin nabi lay fàggul ren ba déwén lum sàkku jox ñey màggal faw xana gaaya daa jihaar ca Badari baa ca Hunaynin darajaam ak ab bari taalif na ay mawlid yu dee fi gàmmu yi xamle mbooti Mustafa gàmmu gis naa mu na gërëm bu dem ci gàmmu doy na xusug dërëm te moo lay rammu jox la juróom-ñaar fukki junni diinaar te ña fa teew duutuñu tabbi finnaar jox la juróom-ñaar fukki junni xasanaat farsa juróom-ñaar fukki junni sayyaat ubbi juróom-ñaar fukki junni buntu ca ndambi xéewal ya borom di sant mëdd juróom-ñaar fukki junni buntu bunti balaa ak mbas sa kër du gent te gan gu ñëw yoraale junni barakaat suy dellu yóbbu ñaari junni asanaat te tibbu nekkay alfu alfu hajja wa alfu umratin wa alfu zawja ni junni bi jigéen ci hóorul ayni ñu jox borom gàmmu ga du na may ni yawmal qiyaam suy dekki jaari Tayba fa kër Mustafa al Makki yu baate Tuuba yawmal qiyaam buy dekki jaari Tayba kër Mustafa al Makki yu baate Tuuba